jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen chaîne bi ngeen tànnal seen bopp muy Dakar People comme ni ñu ko defee à chaque fois di leen toppal làmb tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy marché Xelcom c'est fi un grand champion borom Elton ñëw na dina fi ray ay mbër waaw slogan bi loolu la de nee na mbër bu ko fi moytuwul moom fi mu toll nii pelle baa ngeeg moom da lay ray ba pare suur la biir arène nationale loolu nag ay slogan am la moo ko génnee dañ ko koy nangul tey nag ñu seesi ko dañu waxtaane moom ci carrière bi jot na avance wala jotul avance combat bi nag moo ko Cheikh Niang la dina ko bëre wala du ko bëre loolu dañ ci waxtaan ak moom Aïcha laa ci àndal moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek ayaa ngeen ciy àndal moo nekk ci micro bi dama koy nuyu moom bébé Elton mu nuyu ko après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi borom pelle bi nuyu naa waaw Aïcha maa lay fay ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi maa ngi sant suma ñaari waaju di sant suma sëriñ sëñ Ousseynou Mbacké mu sëñ Ateex sant kilifa diine yi kilifa aada yi fépp fu supporteru bébé Elton nekk rawatina borom pelle bu ndaw bi maa leen di siyaar ñoom ñëpp sama fan si nekk diaspora bi waa international bébé Elton maa leen di sant waa marché Xelcom waa Géejawaay Gunaas ñetti mbaar moom sa réew Lamine Sarr xama fépp képp kuy bëggee borom pelle bu ndaw bi rek maa lay sant di la gërëm. pourquoi borom pelle bu ndaw. waaw xam nga Sénégal moom noonu la nit da ngay génn créer sa yëfi bopp. waaw bëri naag démig si yàlla may ma ndam ma dóor ko mu daanu ma génn bébé Elton ñëw na dina fi rey ay mbër xam nga waaw jël sama pelle ma ni ku ma dóor ba mu dee la moo tax mënu ma ko suul loolu moo tax ma génne loolu créer loolu te xaalil leen yeneen yu gën a pire yooyu parce que sénégalais yi luñ bëgg rek laa leen di defal waaw. mais fan nga teg ne ku ma jël dinaa ko dóor ba mu dee suul ko ci pelle bi fan nga teg loolu. waaw mais loolu su ma gëm-gëm ndaw booy entraîné gëm sa bopp am ñu topp sa ginnaaw àdduna ñëpp bëgg la xam nga ngay liggéey caaxaanoo man booy ku ma ci am dama lay fete loolu su ma gëm-gëm la. dinaa fi dóor mbër mu dee ma jël sama pelle bu ndaw beeg bu mag bi wàq ba mu xóot suul ko loolu laa gëm. billaahi man ba mu at mi ma judd lan defar fit wàccee ko waaw. ayca nga way Youssou génne la lu neex loo xamante dëkk bi yëpp ñu ngi koy waxtaane wala xale yëpp ñu ngi koy waxtaane borom Elton ñëw na Elton su la li nga way li nga Youssou way lan la. waaw loolu sant yàlla rek parce que fii lañ nekk marché Xelcom ñoom samay gaan la ma bëre daan ñëw fii di plein air parce que booy maag ñoom fii ba ay 3 heures du matin di sant maire koñ bi ak paayu koñ bi ndeysaan ñoom nelawutoon sax ndax man ndax su ma ñëwee ambiance bi may def tax na ñu dagg seeni nelaw toog di ma déglu kon maa leen di ñaanal affaire yooyu noonu parce que man sénégalais ñëpp ma bëgg waaw ñëpp ma bëgg waaw aw ma noonu macha allah parce que ni may bëggalee jaam ñi affaire yooyu loolu moo tax. mais daal en tout cas fii lañ doon nekk xam nga ma bëri daan une semaine daal di ñëw taxaw booy di Youssou way booy di tëgg may fecc noonu lañ def dugal vidéo bi rek Sénégal ñëpp di ko consommer affaire yooyu noonu loolu moo tax ma ciy sant waa diaspora bi yëpp waa Sénégal aw ma seen fay képp kuy bëggee bébé Elton borom pelle bi maa lay siyaar parce que man sama fans yi ñoo tax may liggéey voilà parce que kenn ku la bëgg jar na daw ba dee ngir ñi la bañ. waaw maa ngi sant ñëpp waaw. ayca bébé Elton ñu gis la keroog nga dem fi nga xamante ne mooy écurie ñoom Modou Lo bu jàmbaar bi ñu gis la nga dem fa keroog ne Modou Lo mooy sa mbër wala léegi bébé Elton bu Modou Lo nga tudd. waaw man nag dama am gëm-gëm ci làmb ku ma rusut a jàppale. booy déglu leen la ku ma rusut a jàppale man rusuma far ak yow amul Kédougou nga dëkk amul Tamba man Géejawaay laa dëkk deretu Géejawaay mooy daw sama yaram. waaw ma yor drapeau bi nag yaa may dégg ma yor drapeau bi dëgg laay ànd ak ñëpp ku ma mënta àndal ci dëgg da ngay xaar man dëgg laa fi taxawee rusuma mag wax mag dëgg rusuma wax xale dëgg parce que lu dul dëgg du yàgg Modou Lo dafa def initiative bu nice xam na ni mbër yu ndaw yi amuñu jàppale may bëre combat jël sama vidéo sama béy dugal ko biir TikTok mu vidéo bi yónnee ma 1 million jëndal ma 5 bologu bi man du ma sant ko ma defalul dara dama direct te dama dëggu man yàllaa ngi may yàllaa yor ñëpp man yàlla laa gëm yaa may dégg yàllaa ngi may suturaal xëccuma daw di jëm ci kenn initiative boobu moo tax ma ñëw ànd ak moom waaw
keroog dafa toog ba ci yàgg woo ma téléphone ni ma pourquoi pas nga ñëw entraînement parce que fii da nga fay am ay sob ma ñëw entraînement ànd ak moom xam nga macha allah fan si yëpp ñëpp daw xam nga di way sama way ba ma ñëw ànd ak ñoom fecc ak way ànd ak ñoom wan ni ko yow laa àndal man rusuma ànd ak yow ku ma rusut a jàppale ci àdduna rusuma féeteeg yow ci Modou Lo laa féete mooy sama idole mooy suma référence waaw ku ma rusut a def lu baax rusuma ànd ak yow Balla Gaye sunu tête de file la ku bëgg làmb biir géej waaye moo tax nga bëgg ko waaw ñu ngi koy ñaanal combat ak Tapha Tine yàlla na ko yàlla may ndam te man maa ko yóbbu incha allah jox ko sama ñaari peel yi waaw mu dóor Tapha Tine ba mu dee ci làmb ji ma jël sama peel bu mag bi jox ko jël peel bu ndaw bi wàq ba mu xóot ñu àndandoo suul barki Serigne Saliou Mbacke du ma wax lu ma gëmul lii moo nekk si man. pourquoi idole fu ne la ko woon nit mu war a amee ci yoon kenn ku ci nekk yaay choisir ki la neex nga ne kii mooy sama idole mais pourquoi choisir mbëru Guédiawaye. waaw mais xam nga gis bëgg yàllaa koy def da ngay nekk Sénégal juddoo fi yaroo fi nekk nit ku ñuul nit ku weex nekk France xamoo ko xamuloo mu am cofeel ci yow ba yàlla boole leen ngeen am njaboot kon gis bëgg yàlla moo koy def ci jaam mënuma ci dara mënoo ci dara voilà yàlla moo lay xoolal ku ngeen mën a àndal nga ànd ak moom voilà. dégg nañ tamit keroog nga ne Siteu Modou Lo moo la mën moo la ëpp doole da lay dóor ba nga bëgg a dee ñu suul la biir arène. waaw man boo gisee ma wax ci loolu parce que Modou laa faral man fu ma far àdduna ñëpp dina xam ne kii laa faral sama ginaar bu doon bëre ginaaru keneen dinaa jël sama ginaar xam nga ngembee ko urus du ma nangu kenn laal sama kii te Modou Lo ak Siteu jàmbaar la parce que mi ngi yee ndaw ñi champion la fi mu nekk nii moo fi indi boppam jàmbaar la dëgg yàlla mais Modou Lo daan na Siteu dañ naan xamoon nañ ko loolu du surprise mais Siteu daan na Modou Lo mooy surprise dëgg la yàlla bëgg mais am naa droit ma ni sama mbër moo mën beneen mbër loolu am naa ci droit voilà man Modou Lo laa àndal Modou Lo moo mën Siteu ba keroog may gis leneen baa xam nga loolu dama ni ba keroog ñuy gis leneen te jour boobu dama ciy bëri. ñu dégg la nga ne yow yaa indi Modou. man maa koy indi te jour boobu dama ciy bëri maag Cheikh Niang Modou Lo moo lijjanti loolu xam nga ni ku gis nga acte bi mu defaat barke Serigne Saliou Mbacké incha allah combat Modou Lo Siteu dama ciy bëri nañ ci xaar borom peel bu ndaw bi 4 peel laay defar jox ñaari Modou Lo jël ñaari téye man maay ubbi baal bi damay dóor Cheikh Niang ba mu dee ci làmb ji ma suul ko Modou Lo ñëw dóor Siteu ba mu gaañu man maa koy suulal sama bopp looloo gën a dee xanaa man maa koy suulal sama bopp dama naan ko la roi des arènes taxawal nee man Bébé Elton ma suul ko xanaa loolu neex na. mais yaa Modou Lo nan ngeen nar a ñëwee biir arène nationale Bébé Elton war a ñëw tuus fii neexal Modou Lo ñëw war a tuus fii neexal nan ngeen war a dugg si yéen ñaar. loo ci xamul nag fan yëpp ñooy ànd entraînement de Lac Rose laa koy fekk daf may woo allo ku ma yëguma la. allo la may wax Bébé Elton ma ne ko mun ma fekk ma Lac Rose ma ñëw ñu entraîner lu intense mbër mu ko bëgg a daan da ngay liggéey ba xotteeku dafa am doole dafa mën a bëre te du fooyee bis combine wul duggul ci combine day bëri Modou Lo booy foog moom di bëri nii sax mën na la gaaj kon doxul ci ay loolu affaire yooyu supporters yi taxaw naan ay Modou Lo day ko ñooñu xamuñu li ñuy wax. xamal naa la lenn bu baax Modou Lo fooyewul bis bi te man fooyewu ma bis bi te dama ciy bëre man waaw di woo sénégalais yëpp képp kuy supporteru Modou Lo wala ngay supporteru Bébé Elton maa lay woo ci bis bi waaw. mais tarkindaay ne yow daw làqu. loolu seen gëm-gëm la. man du ma gis pied di wax ak dees man maa ànd ak roi des arènes waaw daw ma ci dara daw ma ci kenn. man xale laa 2012 laa judd dama am doole bu may dem du ma ànd ak kenn ku ci dajeeg man di nga tal leneen lu dul indil Bébé Elton problème te non waxuma la tarkindaay laa jaaxaar lool yow mi may posé dama ni daw ma benn mbër daw ma benn doomu aadama man xale laa damay entraîner
ku ci dajeeg man boo ma waxee lu positif ñu waxtaane ko na lu négatif man maay wàcc fajal ko sama bopp barke Serigne Saliou daw ma ci kenn ku ma ci jàpp lu metti laa lay def man nit musuma romb sax ba tooñ mais ku ma tooñ di nga ci jëlee loo xam loolu moo lool daw ma ci kenn ku ma ci dóor ba mu gaañu loolu yow la maa ngi koy wax Bira Sène pour mu dégg ku ma ci koc wala ku mu taxaw ak man naan ay lii ak lii bu ma la gaañee bu ma la rayee ay perte barke Serigne Saliou Mbacke barke Nabil Moustapha laala daw ma kenn man bu may dem man kese maay ànd ak sama ragalu ma fi ma jëm du ma tappet du ma bokkat at mi ma judd ragal juddu si voilà. ayca am na solo macha allah ñu dalal ko moom bébé Elton borom PL bi tey nag ñu fekk si ko fi nga xamante ne mooy marché Xelcom waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy carrière am ak digganteeg moom Modou Lo relation bi ñu am. ayca ñu gis bébé Elton nga jël ki nga xamante ne mooy Cheikh Niang pourquoi choix bi ndax ñëwoon nañ fi nga ne soo amul Cheikh Niang amoo Jokkel amoo Tidiane Faye doo bëri ñu jékki-jékki sa combat Cheikh Niang taxaw. waaw loolu la ñuy ñaan yàlla parce que borom bitigu mbagg boo xar xolam magasin nga ci fekk waaw xale yëpp mënoo leen a jeexal da ngay daan ñi daan la voilà man nag du ma fi bëreeg benn booy loolu su ma gëm-gëm la woon boobu lii ñëwagul waaw borom bitigu mbagg boo xar xolam magasin nga ci fekk ñooñu su may mag lan ñoo ma may chance ma ciy sant yàlla parce que man dama war a nekk roi des arènes dama ko war a indi fii Géejawaay parce que waa Sénégal ak waa Géejawaay dañoo am ci man yaakaar kon yaakaar boobu xam naa foofu li mu koy may xam naa ko te maa ngi ci. mais Cheikh Niang xam nga ki nga jël Cheikh Niang. xam koo tax ma jël ko dama ni xam Cheikh Niang moo tax ma bëreeg moom instant nii barke Serigne Saliou Mbacke ci kattanu yàlla en tout cas maa ngi ñaan yàlla nañu yàlla yóbbu ci bis bi bu arbitre soufflé bu dëggalee boppam duñ bëree 2 secondes barke Nabil Moustapha ma dóor ko mu daal. xam koo tax ma jël ko laa la wax bu taxawee laa la man maa fi bëgg a dóor mbër ba mu gaañu ma suul ko man loolu sama gëm-gëm la sama engagement concerné wu la man la concerné voilà kon kay voilà waaw léegi kon buñ la waxee loolu nag da ngay jàpp liñ la wax ba keroog ngay gis leneen. problème bébé Elton dama musul gis nga dóor fi mbër mu daanu. loolu mooy sama problème de. non sa bët. wala musuma gis nga dóor fi mbër ba mu dee nga jël sa pelle bu suul ko xanaa c'est la première fois nga koy doog non dama ni yow xanaa da ngaa dof wala say bët sama combat bi passé booy bi lan laa ko def. dóor mu toog. non dama ni waxuma lool dama ni sama combat bi passé lan laa ko def waaw léegi yow nga ni mosoo gis ma dóor fi mbër mu toog yow yaa ngi laajte ba pare dèjà xamoo li ngay laaj gis nga question boo ko dañu bëgg ñu waxtaan mu naaj. yow dàqoo maa wax gënoo maa dégg wax da ngay régler rek ñu waxtaan naaj. damaa réglé ah yow damay waxee fii nga waxee fee boo nee ma mosoo dóor mbër mu daanu waaw ba pare nga ñëwaat naan ay dama. gisul foo dóoree mbër mu daanu moo tax ma laaj la ko. am nga ci droit mais sama ko lu ni fàng kenn du ko jeex sama combat bi passé xanaa daa fekkoon nga selmax voilà léegi. voilà kon baax na looloo tax nga wax loolu dóor mbër mu dee nag loolu sama engagement la man la concerné loolu laa bëgg a def ci kàttanu yàlla loolu laa la wax mais dóor mu daanu moom waxuma ko voilà. loolu yow la loolu sa gëm-gëm la man mi ko wax maay jël maay def lépp loo xam si mi war na ma quoi ci loolu parce que nit boo nee damaa bëgg a tabax kër gi. boo lijjantiwul xaalis jënd ciment lijjantiwoo xaalis jënd fer ak béton doo ko tabax bala nga naan naam da nga fay ne wax day tingoom seede voilà. ayca am na solo macha allah ba tey ñeme ngaa taxaw xeex ak ki nga xam mooy Cheikh. yow xanaa doo dégg. waaw léegi non dama ni xanaa doo dégg làmb booy kenn dàquma cee bëre mais man maa dul bëreeti ci làmb xanaa yow doo dégg loolu. kele du ma ko jéem dama lay dóor nga daanu baa nga dóor ma daan loolu yomb na waaw. am na solo kon dañ puus foofu comme yow nee nga fi mu toll da ngaa jël sa pelle bi di ko indaale biir arène nationale da nga ciy dóor mbar ba mu dee loolu sa slogan la am nga ci droit mais damay ragal avant ngay dóor mbar mu dee moom ñu kaawu la nga toog loolu moom dama la koy dawal macha allah tey ñu seesi ko moom bébé Elton aca bébé Elton ku ne xam na ne Balla Gaye 2 mi ngi jëm ci bis le 20 yàlla soreetul Géejawaay naka ngeen di waaj. waaw ñu ngi koy ñaanal parce que sunu frère la wax dëgg yàlla
waaw ñu ngi koy ñaanal bu baax sunu mag la ku bëgg làmb biir géejawaay yàlla ak Balla Gaye macha allah ñu koy ñaanal ci combat am ak Tapha Tine yàlla na ko yàlla may ndam ci kàttanu yàlla waaw sunu frère la ñu ngi koy ñaanal waaw. est-ce que état Tapha waaw non Tapha Tine jàmbaar la champion la dëgg yàlla Balla Gaye tamit champion la kon tey jii ñun fi ñu dëkk rek foofu lañ mën a far quoi waaw ñu ngi ñaanal Balla Gaye de yàlla may ko ndam voilà. actuellement ne noo gisee làmb. waa làmb macha allah esa guddi yi ku yokkul da ngaa wàññi macha allah ñu ngi bëggee waa Alburax di sant Baye Ndiaye ak Aziz ak Masata ak Ndiak waaw ñu ngi leen di sant parce que ku yokkul da ngaa wàññi di sant Mansour Ba waa Jàmbaar Académie macha allah ñoom bi ñu ñëwee ba léegi làmb dafa gën a dem ci kanam man ku def lu baax dama koy wax ku deful lu baax du ma la tudd man nii la ma yàlla bindee voilà ñoom bi ñu ñëwee ci làmb ba léegi mbëri ñu ngi leen di fay kase yu baax buñ bëree ñaari combat ñetti combat mën a tabaxal seen yaay kër parce que loolu la ñuy xaar ci ñun parce que ñun ay soutien de famille lan man sama yaay mag la ay rakk yu jigéen laa yor ak ay mag yu jigéen ñu yaakaar ci man kon tey jii képp kuy jàppale làmb rek parce que bébé Elton ngay jàppal man làmb laa fi nekkee voilà. bi nga ne ñaata. sama taille 4 mètres 50 la sama loxo bi 3 mètres 95 man namp 9 ans judd 2012 sama longueur biir bi 9 mètres la xóot ci biir sama largeur biir bi 4 mètres 40 lii sama objectif la dinaa fi dóor mbër mu dee ma jël sama peel bu mag beeg bu ndaw bi wàqi ba mu xóot sóol loolu sama objectif fan yi nag ku ne xam na ne li may consommer waaw li may consommer maanaam tey jii li may lekk sama plat préféré mayga ak hamburger ak cere tey su fekkee mayga moo ma neex dinaa jënd spaghetti 14500 dinaa jënd pomme de terre baxal 12000 dinaa jënd pomme de terre frite 12000 12 omelettes 8 nenu baxal mayonnaise 2500 lii laay consommé du ma ci may nit yaa may dégg waaw su fekkee tey ma toog sama xel nekk ci cere damay jënd cere 16000 jënd suukar fukki dërëm meew genn waa liibar du ma ci may nit su fekkee tey jii hamburger moom laa choisir waaw dinaa jënd 17 hamburger ak ñaari butéelu Vinto lii laay lekk moo tax ma ëpp mbëri doole voilà. bébé Elton ñëw doo ñu bégal tuuti comme tàmm nañ ko ci yow. waaw non xam nga yow da nga ma fekk ci yoon en tout cas daal li wér te wóor mooy macha allah gars yi nañ leen jàppale parce que yéen macha allah seen site bi maa ngi ñaan yàlla na dem ba nekk télé parce que yéen a ngi bàyyi seen waar yaa ak sa caméraman bi Aïcha ak yow waaw macha allah yéen a ngi liggéey bu jéggi dayoo ci làmb macha allah waaw kon di wax sénégalais yi nañ leen gën a taxaw jàppale leen waaw ku leen jàppale dina baax parce que ay ndaw ngeen am ngeen góor am fulla am fayda am jom nangoo liggéey xam nga kon te réew mi lii la soxla ndaw buy liggéey waaw yamal yow wala nga juge fii xamali ma la yaa may dégg ndaw réew mi lii la soxla ndaw bu nekkee ci yoon di liggéey dañ ko war a jàppale voilà bëgg ngeen waa Sénégal ñëpp nañ leen jàppale maa ngi sant suma yaay nag aw ma fayam waaw lool sama yaay aw ma fayam daf may jàppale waaw parce que bu dul woon moom day ñaaw quoi làmbaay ñaaw bu dul woon moom kon bandi laay nekk wala may agressé wala dara mais sama yaay dafa sauver sama vie daf ma jàppale maa ngi ñaan yàlla gars yi nan ma jàppale ko voilà di sant suma mag yu jigéen ñi ak suma rakk yu jigéen voilà di sant waa Lagros waa Tivaouane Peulh waa Apix di sant sama papa Basirou ko aw ma fayam daf may jàppale Mouha Ndiaye grand Pelli grand Moussa aw ma seen fay dan may jàppale ñooñu lekk ñu dara bàyyi ma waaw maa ngi sant bokkum borom hôtel Sali doomu nday Modou Lo maa ngi sant suma idole nag Modou Lo maa ngi koy sant bu baax di sant suma mag Balla Gaye 2 di ko ñaanal yal na ko yàlla may ndam di ñaanal John Kara waaw sama xarit la sama doomu nday la maa ngi moom ñoo doon ànd waaw yal na ko yàlla may ndam di sant kii Maguette Seck maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw di ko ñaanal combat bi yal na ko yàlla may ndam di sant Demba rakku Papa Sow maa ngi koy sant bu baax di sant Mansour Lo
waaw di sant Mansour Lo bu baax di sant Ousmane Ñeex borom Maase Dior aw ma fayam chaque jour su may bëree daf may defal 317 aw ma fayam waaw di sant Ndongo Kolobaan Ale Thiam Ale Fall maa ngi koy sant di sant kilifa diine yëpp di sant kilifa waaw Père Sadibou maa ngi koy sant di sant nag sama artiste bi Youssou maa ngi koy sant bu baax di sant waa Maase Xelkom di sant Aliou Laye Vran Mar Pro booy yëpp sama booy Maase Xelkom yi maa leen di sant di leen gërëm kontaan naa jaajëf. Aïssa jaajëf merci beaucoup ñu ngi koy jaajëfal bébé Elton ku ne xam ne Aïssa ci yoon la nekk. daa day yomb kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko kontaane maa moom nag jot dañ fi xuloo maa moom xam nga suñu émission du yomb il faut ñu giita ngaa suuti mais nag noonu la ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaane ndax liggéey bi moom des fois il faut muy demee noonu jàmbaar la champion te day bëggal sénégalais mais day bëggal ñi nga xamante ne ñoo koy topp borom bébé Elton ñëw na dina fi rey ay mbër loolu daal moo ko fi wax slogan la am na ci droit ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaane Aïssa laa ci àndaloo saa su nekk rek mooy nekk ci caméra bi ayaa ngeen ciy àndal moo nekk ci micro bi tey nag ñu am si woon bébé Elton jël si woon ko te waxtaana moom ci làmb ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaan ci ñëpp di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale làmb jërë ngeen jëf